barakallah. juróomi émission yi weesu yépp nag ñi ngi woon di waxtaan ci bidaa. mën naa ne dañ ko door sax xaajagul bay jeex. ñu ngi nekkoon rek ci borom xam-xam yi ak ni ñu séddalee bidaa. li ko waral nag mooy def benn fàttali ak xamle fàttali ci ñi fàtte woon xamle ci ñi xamutoon ci xalaat bu bon bi wahabiye yi di ko jël di ko tàbbal ci xelu ñi bëgg diine. léeg-léeg ñi bëgg diine ci ñoom la ñuy jaare woo leen ci benn idéologie boo xam ne ni li nekk ci ginnaaw benn politique la boo xam ne wutum mbooloog dërëm ak gur aw nit jële leen ca la ñu nekkoon yóbbu leen ca la nga nekk te la nga nekk bu yàggul la fi boo arrière année yi doo wàññi ñaar téeméeri at ci ginnaaw ci li nga nekk wala bu koy am ca lay yem ndem matagum na ko ci la woote boobu juddu xalaat yooyu juddu deret lal ko mooy li nekk Arabie Saoudite tey léegi nag lu mel noonu nitu sunna yi dund sunna xaqiqatan dañu war a tënku ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënku goo xam ne boo ca nekkee ñëpp xam ne yaa nga ca jarul benn campagne bi jarul coow lu bari. léegi nag bu demee ba aw nit réclamer wootee fépp ñun ñooy nitu sunna yi fii ci Sénégal ñeneen ñu dul ñun ñooy nitu bidaa yi di tabax xalaat boobu ci ay bopp di ko ci tabax di ko ci tabax ba mu nar a jur fitna ci réew mi baax na nag ñu taxaw ñu càmbaraat lan mooy bidaa desa nan la ko borom xam-xam yi jàngale nan la ko saxaaba yi jàngale ba nga xam ne loolu bu leeree dana toj màbbu mbooleem xalaat yi nu tabaxoon ci bopp ñenn ñi ci gëmloo leen ne benn bidaa bu rafet amul bidaa yëpp bidaa bu bon la jël ay xadiis jox leen yoo xam ne nii ñoom ña koy wax dégguñu ko wala ña ko ca dégg bëgguñoo leeral li nekk ci ginnaaw xadiis yëpp dajale ko loolu lañ nekkoon di ko waxtaani te alhamdulilah gis nañu njeexit yi mu def waaw gis nañu njeexit yi ci ay retour yu ñuy jot ci ñoo xam ne nii mbir yi lëndamatul ci seen bopp leer na nañ. li ma gën a neex nag ci retour yi ñenn ñi mooy dañoo am fayday loo leen wax ñu dem xooli ko waaw loolu laay bëgg tout le temps bu fekkee débat bi dafa tegu rek nañ ubbi téere yi bu ñu ubbee téere yi am na koo xam ne jàngoon na yeggul ci yenn yi am na koo xam ne xëy na sax yegg na ca mais fàtte na am na koo xam ne nag xam na lépp moom toog ñenn ñi am na loo xam ne mënuñ ko leeral ndax seen position ba ñu nekkee tax na jàpp nañ ne buñ ko leeralee am na lu mu leen di yàqal ñenn ñi tamit ragal yenn attaques yi bàyyeekoo ci wahabiya yu xamadi yu yaradiku yi jëm ci seen kaw tax na du ñu ñemee jël yenn responsabilités yi ndax boo waxee ñenn ñi danañu génn saaga lu nekk ñu yekk la ko waaye man nee naa bu ku jóg ne mu ngi xeex ak i franc-maçon du benn wahabisme bu am benn idéologie bu bon bu mu xam moo koy jaaxal pour dénoncer ko ña ca nekk di tëb di dal ci kaw. waaye li am solo ci retour yi rek mooy ku ci nekk léeg-léeg dafay am fayday loo ko wax mu dem xoolali ko boppam dañuy tudd xadiis duñu romb dañ lay wax ban téere la kan moo ko solo bu laajee ñu indi la numéro xadiis bi ñu indil la ko lu mel ne Buxaari ak Muslim lu ñu la ci tuddal français ak anglais yëpp traduire nañ ko mën nga dem xoolali ko sa bopp yenn yi même nekkul Buxaari ak Muslim ay téere la yoo xam ne am nañu ko jotu traduire ba ci jamono fi mu toll boo jëlee texte arabe bi sax texte bi ñu wax la ne lii mi ngi ci page sàngam nga dem ubbi ji ko am na noo koy jëlee dugal ko ci internet bi rek mu traduire la ko ci langue boo bëgg nga lire ko mën naa am tuuti yoo xam ne du ñëw ci traduction bi mais boo liiree da nga comprendre foofu la xam-xam toll. léegi nag na nga am fayday keneen koy déglul référence yi mu lay jox yan boromi xam-xam yan boromi téere ñoom ñoo bind léegi nag ci ngay mën a comprendre lu bari te nee naa ñu ci bari ci wahabiye yi duñ la wax ba wax la boromi xam-xam léegi te xam naa li koy indi. Ibnu Taymiya mi nekkoon seen cëslaay bi gën a dëgër gis nañ Ibnu Taymiya yi nga xam ne feeñ na ci moom te nëbbu woon ci goney wahabiye yu bari ba léegi ñenn ñi dañuy laal Ibnu Taymiya loxo bu gudd. buñ ko nangu wala bàyyi tamit dañ ñaan waaw ñun duñ ko topp ci ay njuumteem dañuy ñaan yàlla jéggal ko ay njuumteem te ñun yenent bi rek la ñuy topp wax ji nekkul foofu de yow xalaat bii nga am ba jël sa mbokki jullit di leen def ay yéefar lu ci bari yaa ngi ko jëlee ci njàngaleem ku mel ne Ibnu Taymiya ak ñu ñëw ci ginnaawam gën a yokk ci xar mi kawar
wax ji yëpp foofu la nekk. sa borom yi xam-xam yi nga xam ne ñoo def ci yow xalaat bi boo demoon ci seeni bibliothèque boo ci génnee Ibnu Taymiya ki taalibeem la ñu taalif bibliothèque ba ay quelques téere fay des. waaw léegi bu biree ne Ibnu Taymiya dafa amoon wérdu woo xam ne ci ay gént la bàyyeekoo leer na ci waxtaan wi weesu ak yu jiitu woon ne Ibnu Taymiya dafa yoroon wérdu woo xam ne nii ci ay gént la bàyyeekoo ma delluwaat di ko gën a waxaat te wérdu woowu dese naa ci lu bari lu ma waxagul waaw mën naa ci def 1 heure de temps wala 2 heures de temps boo xam ne ci wérdu bi rek laay wax ñu ñëw gannaaw Ibnu Taymiya ñu ñëw avant Ibnu Taymiya dalee ko ca kattaani ma nga xam ne ca moom la wérdu bi njëkk a dooree mu gént gis yenent bi jox ko sallallahu alayhi wa sallam te léegi tout le temps wahabiya yu yaradiku yi fu nu jugee Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la ñuy attaqué waaw tariixa boo xam ne ci ay gént la bàyyeekoo te waxuñu benn dëgg tariixa Tidiane bàyyeekowul ci gént yéen li ngeen di weddi la yàlla defaloon yenent bi ba muy rañaan yàlla indi yenent yi fii ci kaw suuf Jérusalem mu jiite leen yenent yi di wax muy dégg muy wax yenent yi di dégg mu'jiza boobu yàlla defaloon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam karaama boobu la yàlla di defal ay waliyu te jiitu na lool Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Suyuti mi ci gën a ràññeeku def cee bind téere ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy feeñoo nit malaaka ni ko nit di gisee mu bind ci téere moom mu wax ñaata yoon la gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko ay wali yu dul jeex ba ci Cheikh Tidiane yaqdatan laa manaaman la gis yenent bi nelawul de du ay gént yenent bi jox ko li nga xam ne ña ko jiitu woon lu mel noonu la leen daan jox ak wahabiya yi ñu nga xam ne saoudien noir yi laa leen di tudde seenug yaradiku seenug reewaane fu nu jógee sëtu yenent boobu la ñuy attaqué Cheikh Tidiane nga xam ne mag ñi woon ci réew mi ñëpp ku mu ci dul sa sëriñ tamit jox nga ko respect ak cër nga xam li ko yàlla ràngal ci ay maqaama seeni bindkat bind dal ci kaw tarixaam seeni waxkat wax dal ci kaw tarixaam formé ci aw nit ñu yaradi ko lool fu ñu toll bu ñu ne Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah lañ cee teg yëkkati ba ca kaw màggal wormaal taraxum ko Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah rek ngay dégg doo dégg mukk ñu ne Cheikh Islam Ibnu Taymiya jaahil la wala nangam mukk doo ko dégg ku réer la wala nitu bidaa la mukk ak bi mu demee ba mbir mi leer na sax dafa yoroon tariixa bu bàyyeekoo ci gént doo dégg ñu ne mukk nitu bidaa la nañ sànni njàngale doo dégg gu mukk ku ko wax ci saoudien noir yi fii nii waaw léegi ku mel noonu nag mooy toog di attaquer Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi lan moo tax mooy dafa am tariixa bu bàyyeekoo ci gént salon ñoom ñu koy waxee te waxuñu benn dëgg tariixa bi bàyyeekoowul ci gént waaye boo comparé ñaari rek ci ngay comprendre ne kon mbir mi nekkatul défendre diine kese ak bañ ñu dugal ci lu ci bokkul mais aw nit ñu am seen benn xalaat bi am fu mu déparé ñu koy togg ca Ibnu Taymiya wàcc ba ci Muhammad ibn Abdul Wahhab mu ñëw yokk ci xar mi kawar léegi ñooñu nag seen idéologie boobu borom xam-xam yi leen permettre ñu mën ko jëlee ci seen njàngale pour togg ko borom xam-xam yooyu kenn du leen laal dañ leen di défendre di leen tudd di ñaan yàlla yërëm leen di jënd seeni téere di ko maye di distribuer lu dul jeex ci téere yooyu nga xam ne xalaat boobu ci la nekk waaye keneen ku dul ñoom lu jege lu Ibnu Taymiya def bu koy def ñu dal ci kaw Ibnu Taymiya bu yoree kurusam di wérdu ñu ne waaw ñun loolu de moom duñ ko ci roy dafa yoroon wérdu bu bàyyeekoo ci gént gis naa ci ko doon lacc waaye du ngeen waxati de naan waaw li muy wax noonu xamu ko ndax lay Cheikh Islam Ibnu Taymiya ñenn ñi dama leen di bàyyi rek ñu lacc seen lacc yooyu waaye yooyu yëpp li tax ñu nekk di ci wax rek mooy bëgg ñu nekk ay nit waaw ñu nekk nit respect dafa am solo c'est important yow mënoo gëm li nga gëm nit ñi xam li nga gëm fi mu jógee ñu bàyyi la ci yow li nga gëm lijjanteeguñ ko nga nekk di lijjanti keneen li mu gëm léegi nag di woote woo di revendiquer wane ne kat yow li nga nekk dong mooy dëgg ñun ñooy nitu sunna yi ñu dul ñun ñooy nitu bidaa yi ahlu sunna wal jamaa ñun la ku dul ñun bokkoo ci ku ko bëgg a doon da ngay ñëw ci ñun loolu laa leen du dëgg waxu leen benn dëgg te loolu damaa def 5 parties yi nii def pause incha allahu taala yi ñu war a wax ci yu ñu jël bind ko yaxal ko def ko ci ay xalaat di ko jox ñenn ñi te dara wéeru ci diine du jeex de du jeex tey boo demee Màkka gis Baqiya na leen mu mel Baqiya rek nga gis ne mu mel ñu jël yépp ne dafa maase defuñ fa benn tabax ku jàngul diine demal nga gëstu ji histoire Baqiya ba fa wahabi yi duggagul biñ duggagul Màkk ñoo toj mausolée yañ fa fekkoon yépp nga xam ne banditisme googu noonu la wahabisme dong nga ko ñeme
fekk ay bàmmeelu saxaaba ñu toj lépp ci turu lan dañuy sàmm tawxiid, dañoo bañ bokkaale. yooyu nee naa leen mooy phase bi nga xam ne mooy phase attaque bi. su ma ci duggoon foofu laa jëm. maa ngi nekkoon nag ci phase su défendre mag ñi ak seen xalaat bi ñu am ci jàngale diine. ba Sénégal gi réew yi gën a góorgóorlu ci diine ci àdduna bi la Sénégal bokk. bu ci nekkul première sax laay wax. Arabie Saoudite léegi moom gis nga dem nañ ba ci marché ba ñu futti seen yére wane ñoom ni ñu doon léegi. caaxaan yi, pom yi, football gi, musique yi, soirée yi, lépp mu ngi fa fees teel. mooy li ma leen waxoon ci yu passé kañ la ñuy wax ci soirée 31 décembre bi soo ko waxee saoudien waar yi seen gone yi naan waaw lu tax ñuy bàyyi soirée yi ci Sénégal di wax ci soirée ba nekk ci Arabie Saoudite lu tax ñuy bàyyi fii Sénégal di ajee ji màkk Arabie Saoudite lan moo tax Arabie Saoudite la fa nekk dafa nekk fii Sénégal fu sunu kaaba ne fa ñuy jublu sunu yenant nekk fa foofu danañ ko comparer ak benn Sénégal gi Ndakaaru ndax da nga dem Touba fekk fa soirée yooyu noonu la ndax da nga dem Jumaa Tiwaawan fekk fa soirée yooyu ndax da nga ko dem fekk ko fa dëkk diine yëpp dañ leen di wormaal ba yooyu du fa am. Arabie Saoudite même titre bi la am amul fuñ naan fii ci biir wetu Kaaba gi la ak wetu Médine ndax ñoom ñoo jël drapeau ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mooy seen drapeau kooku amul suufam fu ñu fa war a fooyee amul. état islamique la woote woo kooku nga naan waaw dañuy bàyyi soirée yi nekk fii ci Sénégal guñ def état lay. xam nga loolu mooy ñàkk loo wax di ci jafandu te man ñi may wax pour ñu wax ci du ñooñu di wax Ahmad Lo laa wax bu fekkee li muy woote dëgg la bind téere dal ci kaw tasawuf na bind téere dal ci kaw Arabie Saoudite ñemewoo ko moom laay lancé appel direct su fekkee Ahmad Lo docteur Ahmad Lo ma waxaat ko li muy doon woote dëgg la ne moom kat dafay défendre sunna bañ ñu dugal ci njàngaleem yenent bi lu ci bokkul tax mu bind taqdisul asxaas ne kat nitu sufiyanke yi dañuy yëkkati seen kilifa yi ba di leen def yàlla nangam nar yu nekk mu nar ko ci téereem bi nar laa wax yum nar ci téere bi nee naa lu ma tudd ku ko miim rek ma génnee fan la nekk du ma waxantu nii di sànni léegi kilifa yooyu mu doon attaqué ci ay nitu yàlla yu faatu bu yàgg-yàgg léegi am na ñuy dund fii nekk ay buur ña ngay organiser soirée ca Màkka na bind téere dénoncé ko bind laa wax de bind na ko def wala mu def xutba boo xam ne arab rek la ko def arab di dénoncer Mohammed ibn Salman ak bàyyi ji lii ñu xewal ni màkk jël sunuy milliards yi julli ñi di ko fayee ay football kat jël sunuy milliards di ko fayee ay rapport yu bàyyee ko États-Unis partout di ñëw Arabie Saoudite Ahmad Lo na ci wax na ci wax léegi nag loolu mooy firi bopp yi nit ñi xam ne kan mbir mi tappale kese la daa bindu téere boobu Arabie Saoudite ko jàngal jamono yooyu mi ngi am xalaat bi ñu koy jël di ko tabax ci boppu jullit ñi ci àdduna bi ku ñëw ci ñoom ñu jàngal la jox la xalaat bi nga bind téere ñu financé la nga tasaare ko ci àdduna bi loolu dong nga ko ci dugaloon waaye léegi bu fekkee courage boobu mu amoon pour dal ci kaw tasawuf na ko am ci dal ci kaw Salmaan ak Baay ji waaw léegi lan la ciy ragal du tus lu dul intérêt benn buñ lay xañ doo duggati Màkka wala liñ la doon jox ci ay facilité nga mën a yombalal aw nit ñu new jàngee ji ci ñoom ak nangam buñ amee benn journée Muhammad ibn Abdul Wahab wala nga jógee ko Sénégal ñëw lu dul waxtaanee Muhammad ibn Abdul Wahab jël ay waraqaat kii waxtaanee ci lii kii waxtaanee ci lii moom ñu jox ko ci benn boo xam ne nii ci góor gi rek lay waxtaan ci seen sëriñ boobu lay waxtaan wax ni mu doon taxawalee diine nangam ni mu doon sàmmee lii ni mu doon bañee lii ni mu doon bañee nangam waaw léegi acca waxal ci ñii buur yi doo ko def de loolu la wala fi di wax ne ñeme yàlla ragal alkaati loolu kese la nitu yàlla yi daal ñeme ngeen leen ba lu leen neex ngeen dal ci teg ci seen kaw waaye nitu àdduna yi moom da ngeen leen a ragal waaye sàmba diine jooju mooy jën diine yi mën a wax lu la neex ci nitu yàlla mais ñemewu ko wax ci buur yi loolu nag mooy lu të feeñ rek daa yàggul fi mu toll nii yéen a ngi toll ci sénégalais yi ngeen doon jël muur seen xel yi dafay mureeku ñoo xam ne caaxaan tappale jeex na fii ci Sénégal te loolu yëpp bu ko mënoon nañ fa bañ a yegg de bu ngeen yemoon ci ya ngeen yem rek bañ a dugg ci songu mag ñeeg di dal ci seen i kaw di songu ku mel ne Cheikh Tidiane songu Serigne Touba ku leen neex seen gone yi dal ci seen kaw yii yëpp mënoon nañ ko bañ a wax ngeen continuer di jël ay nit muur seeni xel d'accord acca ku ci nangu ñu muur sa xel waaye am na ñoo xam ne kenn moomu leen maa ngi koy waxaat kenn moomu leen seen xel yi ñoo ko moom dañ koy utiliser yow yaay nitu dëgg ki nga xam ne nii yaay dénoncer lépp lu bon li nekk fii ci Sénégal ñu koy def
bokkaale bëggoo ko bëggoo ñuy bidaa bëggoo nangam léegi lu xaraama nga ne fàng ci xiblay jullit ña fi jullit ñëpp di dëgmal umra aj lépp fa la ñuy dem kaaba ga nekk fa rasulullaay nekk fa lu bon lu nekk ñu ngi koy def léegi Arabie Saoudi yow nga fay dem di ko gis di dellu si ne muut noppi di xutba ñeme woo ci wax di bayaan doo ci wax li bind téere xalaatoo ko acca bal baa ngi ci seeni camp da ngeen doon wax dëgg la da ngeen doon défendre diine ji acca défendre la ni ñu màkk gële man de tooguma woo leen ci 2019 laa ci def yi émission dénoncé Majida Rumi ba mu ñëwee def benn concert ci benn dëkk ci Madinatu Munawwara laa def émission dénoncé ko am seen gone yu génn di miim naan waaw non li mu wax noonu xam nga amul lii ma ñëwaat indilaat leen preuve yi tegal leen la ma doon dénoncé ca 2019 ñu defoon ko fa ba léegi moo continuer di am kon xaaruma leen ci yéen pour dénoncer ko bal da ngay dénoncé la xew Màkka ñu mer loolu la wahabiyé di def yi nekk fi Sénégal saoudien noir yi fi nekk da ngay wax lu bon li nekk Arabie Saoudi di ko naqarlu di ko mitrilu ñu naan la waaw lu tax ngay wax ci loolu Sénégal a ngi fii bokkaale gi nangam ji waaw léegi yow lan mooy sa problème yow mënoo dénoncé la xew Màkka man may dénoncé la xew Màkka mu lay naqari ah léegi loolu li muy wane lan la mooy yow ña nekk Màkka ñooñu ngay nooyee bëggoo ku leen tudd waaye réew nga yaradiku Sénégal moom kilifa yi ku nekk ca bàmmee la kuy dund ku la neex nga dem wax lu la neex ci moom loolu mooy jan diine yooyu la ñuy dénoncé pour nit ñi yeewu ci su ko defee nag li ci am solo rek mooy ñi nga xam ne nii ñoo ngi seetaan ak a déglu boromi xel lañu ñoom danañ analyser seen bopp mbir yi mu leer naññ ci seen bopp waaw ba noo xam ndax gaa yi di attaquer mag ñi di attaquer tarixa yi diine moo leen ñor wala mbir mi politique la du dara lu dul politique kese. fii lañ dékk micro Omar Sall mu naan waaye lu ci sama yoon lay xew Arabie Saoudi football lan moo ci sama yoon te moom mi wax naan football ba xew Arabie Saoudi du yoonam nekku ci Cheikh Tidiane ma nekk fees yoonam a ngi ci moom xoolal caay-caay googu yow waxal la nekk Arabie Saoudi nga ne luñ ci wax Sénégal fii liñ fi war a wax yow léegi bàyyi nga Sénégal dem ba Maroc ngay wax ci Cheikh Tidiane ma fa nekk waaye léegi mënoo wax ci buur yi di dund nekk fii nii ku faatu kenn xamul kañ la heure boo xëyee ci moom nga nekk boo gontee seen groupe WhatsApp yi seen gone yi ci ñoom moom la ñu nekk ak tarixaam waaye ngeen ne non balaa ñu wax la xew fële ca Màkka nañ wax li xew fii Sénégal qul jaa al haqqu de wa dahaqa al baatilu inna al baatila kaana dahuqan maa ngi fi yéen a ngi fi caaxaan yi moom day dakk bu soobee yàlla maa ngi fi yéen a ngi fi caaxaan yi day dakk de kuy jàngale diine jàngaleel diine loolu la ñu soxla yeeteel li nekk lu bon ci réew mi lu ñu war a wax ci sàngara seek njaaloo géeg ngóor jigéen géeg luñ nekk mi ngi fi ku ci nekk mën nga caa wax waaye nag danaa wan sénégalais yi ne ñun ñooy ñu baax ñi yéenay ñu bon ñeeg seen kilifa yi ngeen topp booboo dul jàll nag di du jàll de ala kulli xaalin du jàll ba tax na loolu moo doon li ñuy tënkee thème boobu ñu nekkoon ci wàllu bidaa def nañ ci juróomi xaaj ci émission yi weesu tënkandikoo ci juróomi incha allah mu nekk benn pause rek bu laajee ñu war a peleyewaat dañuy peleyewaat rek incha allah nekk ci bu ci yàlla àndee yal na yàlla dool